affaire bi mom defena ni ñun ñi fi tok ñep gisuma kuñ fi convaincre parce que c'est nous dans nous da xana ko amul carte mais lima wurté won moy ñun ñi fi nek ñep suñu carte dañ koy voté ci wi dañu wara wax ci last point nga xamni mo ñuy yok xam nga nit so démé tay ba jël ko enregistrer ko ci téléphone def numéro téléphone am parce que am ngeen relation amna tiofel ci yow te fi kenn ku nek am nga doomu adam ko xamantene lu la fekk man na la ci jël lu mu bëggul sax man nga ko ci dugal c'est très important benn fan mo ñu déssé dañu wara fexé kenn ku nek maîtriser nga sa téléphone nga jël ben text message bo xamni boko bayé ñu nek sa record ñepp koy jot nga def ci text message wax leen ni parce que affaire homosexualité bi ñi wax ak yoy dafa am ben tontu bu koy tontu bu am solo parce que lool boko defé da ngay convaincre nit nga bind text message ni yow sama soppé ma nga lay ñaan nga voté wi ngir président bu fi ñëwati am mandat 5 ans bu muy renouveler ben yoy ko koko wax rek yew nga da fexé bu boy teud nga def ko ñepp jot jour élection so yow suba tel nga defat ko ñepp jot ko ma ngi ni wa état ñom non lañ def bu ma paré dama ben enregistrement bu mu wara def parce que fu lolu amul New York mais North Carolina ak yoy dañ koy def bo xamni dañ koy def yoni ko ki xaar ndo fe mu duggal ko ci téléphone da ngay tok sa téléphone sonné après nga dégg ma ci man ma wax te message bobu mom lay wax mbokk yi ma ngi leen di ñaan bu ngeen amé da ngeen dem woté parce que lolu du miro APR xam nga li ki wax dafa am solo bo xamul historique da nga wara nopi gis nga sénégal ñun xam nga lan moñu sonu té loolu la yalla gëna bañ xam nga goor jigen sax doon na goor jigen ñu xamni goor jigen mais nafex moy yes goor jigen té ñun loolu lañuy dund té sénégal gis nañ luñu mëna wax ré mo xamni dañu ni 95% musulman té askal muy julli ci sétan ñu mëna wutal ci agar carte muy jaay bopam ba bëssé sëriñ ci waxu ñu mëna jox nit ñi ay laasel ñu ubbi ay bar ta bar bo dugg fukki nan kat yo fa fekk juroom ñu catholique lañu fukki yaay ñu doomu jullit la fay wacc ci port bi xam nga ni kat chrétien yi nanu ñu ko de doomu chrétien yi nanu ñu ko abdoulaye nga fay fekk mbam moussa mbam ahmed ñokoy jollu diko nan di gën di teuf sa waxu ñu ci han yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam kéro ba mu jogé medinatu munawwara and fukki jinni nit ñu wacc isa ja an-nasrullahi wal fatwa ra'ayta an-nas yadkhuluna kéro ba mu ñëw dafa ni ku ñëw ci baytul haram mu ci la wa makka daw te ñu mune xarisu ma limay def ci mo raw xare mi ne ko lan mu ni juroom 365 xërem yu wër yépp ñu jël lata hubba manat wërale la kaaba gi mu tingo sayyidina ali muy toj xërem yépp yonenti ba kilim kaaba gi ni benn yalla fi nek pourtant président bi fu jëg ma nga samp xërem da dafa aram mu mu am dessin sax julé bayima wala nit sax kene wala ko julé té ñong ko tabax tay mu nek bay ak dom ak yi mu tim suñu minbar yépp da lol histoire do ko faté pourquoi waxu ñu lolu 14 milliards pourquoi waxu ñu lolu réewu tay bo lay afghanistan turkmenistan azerbaijan fofu statut du fa taxawal té dom julit don président julit serigne ci nek fa mo fa samp la yaronte ba tojol ci mak wa pourquoi waxu ñu lolu gis nga nit bu bañ ko la nax mais bu nax sa bon ñom dañuy wax ta amuñu argument xam nga goor jigen sa bu jëk bu metetul kenn ndax légui xari dégg nañ goor jigen bay yi dégg nañ ko ginaal yi dégg nañ ko légui nax rétul kenn parce que dañ ko ciow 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 ba défal ko promotion té yéne ko bi dafa wax ni suma noppé ci dara mais dëgg la mais nox rétul kenn parce que yéne ko bi dafa wax suma noppé ci dara noppé len ci mais légui dañ ko ciow mais Macky Sall yalla moko tan ñitu rew bis bi muy jott goor du mass ak mom Macky Sall amul kenn ku la mëna wax ni ñoo bokk waxtu wiñ di duggu waxtu muy jiddu yëpp jigen lañuy doon mom rek mom moy goor kon jitt yalla koy tan mu ñew fasiyene def lu baax xana Macky Sall nak yow mi koy critiquer ta bu ngeen ne jass ci kaaba ga tay mom ay goor lañ koy bolé mu dox ba lamb kadi adira to aswad yow li nga buxal te ñu dina rekkal dina dox ba kéro nga di fayé bo ñëw xabru yarante ba di nga tok à 200 pa mom dañ koy ubbi mu duggu ba seuss ci mom rek bu ñewé Touba sal duñ koy duggal duñ la fa duggal bu ñewé Tiwaawon fa ñu koy duggal duñ la fa duggal bo ando nak sa papa ak sa liyay ak sa ñepp dañ nañ jéss ñu taxaw mu ñot ay motar dar ko ba mu jall kon koku bo defé ñi na yam ci da ngay nax sa bokk way yam waaw kon ligue mom ko yalla téral ko boko téral ndax yaa ngi dégg wax bi mu def lu baax fasiyene fe baye empreinte ëlëk
ñatti mel ak ci kanam fekk mu nekk ci souf ak njabottam ñu ni sen mam Macky Sall mo fi defon lu bax ni koku lolu bëgg taxna Macky Sall doon président de la république dédem aljala moko bëgg na taxna Macky Sall défar Sénégal taxaw ëlëk lima soppé kalam jakarlo yalla am ngeureum moko ko gëna kon Macky Sall dina dem di xatim ay homosexualité nan nañ ko def ëlëk histoire diko nekk ñu ni Macky Sall ko sax mais wax bu fébaré ñi ko dégg wala wé mais dafa nekk lu nga xamanteni point bu sensible la bu nga xamanteni dañ koy jël diko utiliser té gis nga fena gaaw mag way deug rek guddu fat ndax fen ascenseur lay jël way deug escalator lay jël way day yegg gis nga wax dafa am lo xamni do argument ñun l'essentiel soxla tuñu sax pour convaincre parce que ñu warana convaincre convaincre nañ leen ñu warana ko wax nañ leen l'essentiel moy nañu def suñu last step bi moy dem nañ ci radio yi dem nañ ci télévision yi bind nañ ay leuf fi ngeen wara dem dem ngeen fa sonn ngeen mag ñi ku nekk ngi bay l'essentiel li dess moy kenn ku nekk am nga ci sa recording téléphone bu doon 100 personnes soko su yone da nga am 8 yu lo sagal bu fatel la ndax yalla ak sa bakkan ndax ci élection président la fi xalé bi Sophie sank la ma romb duma ko faté mo Sophie Amar naru kadjol dañu xey suba tel élection da bo ma ngi ci parti réew mi Idrissa Seck ma xey suba tel yone message yone ko ñepp ni voter pour Idrissa Seck avec simu seigne mansour tonto ma ci tiwa ni ma billahi wallahi barke seigne babakar do am dal loolu ma yone wax message ndiaye sall mu seigne abbas sall tonto ma ni ma omar loy wax ni man ko voter mu ni ma do am dal ma jël téléphone bi wo Habib wax ko waaw munima yow ki do am dara xam nga rek waxu politique damay netal dara pour te dire que niñ nan niñ ñek lampe yam ko la contact mu tax parce que damay yew rek sanni message bobu rek ñom ñepp ñu tok ñim ñi bari jema tok bi ñu ñëwé fi ci voter kay bi Sophie Amar ñew yor chariot di pousse domam bi mu ñëwé gis na sama ki ta xamna ni fasiyoné na def voter kay la mu ñew munima ya ma yonne message bi tay ci suma manako wax munima Idrissa Seck katam nu mu mel yow lay voter xam nga lolou woor na ma ni amna ñeneen ñu ko voter taw wax ñu ko mais dama lay wax rek ni communication is sensitive c'est très important kon bu ko kenn underestimer so demé sa keur defal ni man rek ma wara am tay message bi lancer pour lui bi ñu man ko après gis nga Macky Sall wi jig nako no jig nako sa bo xolé sax noko da xal da ko waxul Merci. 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 Mer